أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. نيجي في درس الأشماوية mi nga xam ne moom lañuy faral di def altine ju jot incha allahu. dars bi passé ñu ngi ci doon jàng xaaji ndox yi nga xam ne dagan na ñu jàppee ci, dagan na itamit ñu sango ci farata, ak yi nga xam ne du dagan nit jàppee ko, du dagan nit sangoo ko farata. moom lañ jàngoon ci dars bi weesu. ñu fàttali jaar bu gaaw rek wax ne waxoon nañ ci dars bi passé ne ndox dañ ko xaaj ñaari xaaj. ndox moo xam ne jaxasoowut ak dara, ndox moomu nga xam ne tënkuñ ko ci dara, nga xam ne waa ji bu ñëwoon léegi yore ndox, moom tànkee léegi ci moom dëkkee léegi ci taw bi mbaa mu balee ci suuf, boo ko laajoon loo yore def naa la ndox rek, du ko tënk ci dara. ndox moomu ma ne moo xam mu balee ci suuf wala mu jógee ci asamaan, waaye daal ndox rek la tudd. ndox moomu laab na ci boppam te tamit mën naa laabal, maanaam laab na ci boppam te mën naa laabal, maanaam mënees na cee sangu farata, mënees na cee jàpp, mënees na cee dindi sobe ci yére mbaa ci jëmm mbaa ci barab. bu fekkee ndox mu jaxasoo la dafa am ay xaaj benn ci xaajam yi mooy bu fekkee ne sobe def cee dugg, te bu ci sobe duggee boobu tamit xaaj nañ ko ñetti xaaj. ndox moo xam ne sobe daf caa dugg dañuy seet bu fekkee ne sobe sa dafa soppi benn ci ñetti meloom yi, te mooy mu soppi couleur bi, boobaa tuur rek mënatu dara, laabut mënta laabal. mbaa mu soppi caf nga gi, tuur rek, laabut mënta laabal. mbaa mu soppi xet gi, tuur rek, laabut mënta laabal. bu fekkee nag sobe si lu tuuti la, te sobe su tuuti waxoon nañ leen ci dars bi passé ne mooy toq rek. ndox mi itamit tuuti, te ndox mu tuuti waxoon nañ leen ne mooy lu mën a jàppal kenn nit mbaa lu mën a sangal farata kenn nit. loolu moom la ñuy wax ndox mu tuuti, noonu la ñu ko jàngalee woon ci daara ji. su boobaa ndox mu tuuti la, sobe su tuuti la dugg ca, maanaam lu mën a jàppal benn nit mbaa lu mën a sang farata benn nit toq sobe toq ca. su boobaa sib nañ ku ko jàppee wala ku ca sangu farata su fekkee am na meneen ndox, su fekkee mën naa am meneen ndox. su fekkee mënta am meneen ndox nag, su boobaa moom may nañ ko mu jàpp ca mbaa mu sangu ca farata. waaye bu fekkee mën naa am meneen ndox nag, moom dafay sib dañ koy sib pour ku ci jàpp sib nañ ko. loolu mooy li gën a siiw ci mazhab imam Malik. mu des beneen xaaj mooy ndox mu bari la, sobe dugg ca, soppiwut couleur ba, soppiwut caf nga ba, soppiwut melo ba, maanaam soppiwut couleur ba melo ba, kon soppiwut caf nga ga, soppiwut xet ga. su boobaa mën nañ cee def lépp, mën nañ cee jàpp
mën nañ cee sangu farata. kon yooyu mooy xaaj yooyu mooy sobe bu duggee ci ndox ak xaaj yiñ ko xaaj. bu fekkee beneen xaaj bi ci ndox yu jaxasoo yi ba tey moom li dugg ci ndox mi li jaxasoo ndox mi ci boppam li jaxasoo ndox mi moom ci boppam laab na su boobaa nag ndox mi laab na de waaye nag mënta laabal loolu niki lan lu mel ni saabu bu duggee ci ndox saabu laab na waaye nag ndox mi moom mënta laabal ndax saabu duñ ci jàpp mënta laabal. bu fekkoon ne lu mel ni parfum moo ci dugg moo ci tuuru naka noonu laab na waaye mënta laabal. bu fekkoon ne dégg nga lu mel ni sunguf moo ci dugg kon laab na waaye mënta laabal. su fekkoon ne tamit lu mel ni diw ñor mbaa lu mel ni diwlin mbaa diw tiir mbaa diw yi ñu diwee sax yaram diw yaram yi ni mel daal mbaa xorom boo xam ne xorom buñ dégg nga boo xam ne dañ koo jënd ci bitig bi wala dañ ko indi ci kër gi ndox mi nekk ni mu jaxasoo ak moom dégg nga su boobaa tamit laab na moo xam bu même bu dee suukar la moo laab na waaye mënta laabal. yii yëpp daal ñu tudd bu jaxasoowee ak ndox mën nañ ko jëfandikoo ci aada de waaye duñ ko mën a jëfandikoo nag ci ibaada maanaam sangu farata wala jàpp. ndox mi dafa am kenn ci lim léegi yu ci dugg yooyu yëpp mënuñ ko jàppee saabu mënuñ ko jàppee dégg nga parfum mënuñ ko jàppee kon bu duggee ci ndox yooyu buñ duggee ci ndox dégg nga diw ñor mënuñ ko jàppee diw tiir mënuñ ko jàppee di graisse yooyu yëpp mënuñ ko jàppee kon yooyu buñ duggee ci ndox dañ koy jàpp dañ ko jox attey loolu rek gannaaw ñoom mënuñoo jàpp kon ndox ma mënta jàpp waaye nag moom dañ ko mën a jëfandikoo ci aada. ku bëgg a togg ndox moo xam ne dafa am diw na ci nekk moom mën na koo toggee. bu fekkee ne ndox moo xam ne suukar ci dugg boobaa mën ngaa def sa meew naan maa nga def sa njar. bu fekkee bisaab moo ci dugg ndox mu jaxasoo bisaab la mën ngaa def sa suukar naan demet. beneen xaaj bi nag moom ndox mi dafa jaxasoo loo xam ne ñoo dëkk mënuñ koo tàqale ak moom mënuñ leen a tàqale. xam nga lii ñu wax léegi lu mën a tàqale la waaye fekkee ndox mi dafa jaxasoo loo xam mënuñ leen tàqale mooy suufi xorom la. suuf si ci boppam mooy suufi xorom. géej nekk ca mbaa déeg nga ñëw tànk ci ndoxum géej ba maanaam ndoxum déeg ba mu saf xorom boobaa jàppal sangul farata waaw. bu fekkee ne teen bi dafa am ay garab yu ko wër reen yi dem ba ca suuf reen yi di saf ci ndox mi boobaa jàppal sangul farata ndax yooyu ñoo dëkk mënuñ leen tàqali. bu fekkee ne tamit teen bi dañ ko gas bees teen bi ñu ko gasee bees léeg-léeg dana toog ab diir boo xam ne saa yoo tànkee ndox da nga gis ndox mi changé muy am banak yu demee yu ni mel soppi couleur suuf sa suuf sa nga xam ne ci lañ gas teen ba su boobaa jàppal sangul farata. bu fekkee itamit da ngaa ubbi robinet bi mu xonk ndox mi xonk te li waral xonqaay bi mbaa muy jaune mbaa mu am beneen couleur te li ko waral mooy tiwa yim jaar ba agsi loolu mënuñ leen tàqali boobaa jàppal. bu fekkee tamit ndox mi dafa dëkk ci suuf soo dafay daw ci xur woo xam ne dafa am ay mbell yu fa nekk maanaam mbellem zirniq nga xam ne xeeti urus lañ ñooñu ay xeeti doj lañ xeeti urus lañ bokk wala mbellem kibrit nga xam ne ay xeeti urus lañ ñoom ñii dañuy faral di am ay couleur lu mel ni kibrit dafay faral di xonk suuf fu mu nekk suuf sa day xonk loolu bu boobaa ndox mu cay daw bu jëlee seen couleur yi tamit gannaaw fa ñoo dëkk rek mën na leen a tàqali boobaa da ngay jàpp da nga cey jàpp da nga cey mën a jàpp da nga cey mën a sangu farata. kon yi ñooy xaaju ndox yi nga xam ne ñoom lañ jàngoon ci dars bi weesu. tey nag ñu ngi jàng farataay njàpp yi. njàpp nag lu lislaam itte la set ci boppam rek set ci boppam lislaam daf ko fonk
am na xadis joo xam ne dafay wax ne an-nazaafatu min al iman set ci gëm yàlla la bokk donte am nañu jëm xadis bi di wax ne xadis bu doodi la dégg nga xadis daif la waaye maanaam moom wér na. set ak lu set nag ak lu laab bokkut. mbir mën naa set te du laab mbir mën naa laab te du set loolu mooy lan maanaam yére mën naa tilim fekk sobe takku ci yi nga xam ne mooy sobe takku ci yére mën naa weex taal tamit fekk am na fekk sobeñ ci lislaam moom laab la soxla dégg nga waaye boo mënee boole ñaar yëpp set wecc te laab moom la gën a soxla nag dégg nga de moo tax julli mënta am lu tudd ne laab dafa am laab nag liñ ci gën a soxla mooy njàpp moo tax téere bi moom njàpp loolu la njëkk a jàngal moo tax bunt bi daf lay jàngal njàpp jàngal la sunnay njàpp yi daf lay jàngal farataay njàpp yi kon ak sunnaay njàpp ak sunna yi ak ngëneel yi farata yi mooy loo xam ne boo ci bàyyee benn te julli faw nga bamtuwaat farata boobu bamtuwaat julli gi sunna yi mooy loo xam ne boo ci bàyyee benn te julli doo bamtuwaat julli gi de waaye sunna bi moom da nga ko bamtuwaat pour julli gee ñëw ci sa kanam mooy tax ngëneel yi mooy li nga xam ne mooy loo xam ne nag moom soo ci bàyyi woon benn julli doo bamtuwaat julli gi doo bamtuwaat ngëneel li waaye nag boo ko defoon mooy gën a mat ñett yi muy farata yi ak sunna yi ak ngëneel yi moom la ñuy jàng ci bunt bi ma ne njàpp nañ ko itteel nañ ko fonk ndax lu am solo toog nii rek sax julli woo wér dawuloo nga jàpp ni rek ànd ak jàpp loolu sax dafa baax loolu rek dafa baax yontu sallallahu alayhi wa sallam mu ne wax na ci benn xadis imam muslim moo ko nettali moo ko riwaaya yonentu ne man tawaddaa lissalaati fa asbaga alwudua thumma masha ila salaati almaktubati fa sallaha maa annaasi beneen riwaaya ne maa aljamaati fi lmasjidi gafara allahu azza wa jalla lahu zunubahum yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku jàpp te rafetal njàppin ma da nga boo bàyyi sa xel bu baax fa axsana gi mu wax ixsaana ngoog kon ñooñu ixsaan ñoom njàppal ixsaan lañ war a def mooy da ngay indi farata yi indi sunna yi indi ngëneel yi bu ko defee muy njàppal ixsaan yontu mu ne fa axsana kooku noonu ngay bàyyi sa xel bu baax fa axsana ku jàpp te rafetal njàppin wa fa axsana baatam fa axsana boobu masdaram axsana mooy ixsaan mu ne ku ko def ay bakkaaram dañuy génn ci yaram wi di génn ci yaram wi bay génn ci ron we yi am na ci beneen xadis dafa wax ne man tawaddaa lissalaati fa asbaga alwudua thumma masha ila salaati almaktubati fa sallaha ma annaasi beneen riwaaya mu ne ma aljamaati fi lmasjidi gafara lahu azza wa jalla zunubahu beneen riwaaya mu ne ci beneen xadis mu ne képp koo xam ne da nga jàpp ngir julli te nga rafetal njàpp ma nga julli jàpp gu jot jàpp gu mat maanaam farata yi ñëw nañ sunna yi ñëw nañ sunna yi ñëw nañ ngëneel li ñëw nañ lislaam a ngoog liimaan a ngoog lixsaan a ngoog mu ne boo jàppee façon ngi jàpp woowu summa masha ila salaati maktubati topp nga dem nag julli ak farata yaa ngi koy jullee ji nag ca mbooloo ma nag ci jumaa ja nag teg ci mu ne ku def loolu yàlla dana ko jéggal yàlla mu tedd mu kawe mi mu màgg mi dana ko jéggal mboolem ay bakkaaram boo demee ci jawaahir rasaa'il Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu boo demee ci page 53 Cheikh Ibrahim mi ngi wax ci laab mu ngay wax naan wa man daawama ala haadihi tahaarati almazkuurati tuusiluhu ila tahaarati almuctabarati alxaqiqati allati taduumu wala tantaqidu abadan wa min aakadi tahaarati min al axlaaqi almazmuumati sharcan wa xaqiqatan
kalxasadi walkibri walriyaai wa saairi ma la yurda min afaali alqalbi. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ne képp koo xam ne da nga saxoo njàpp gi mooy façon ngi njàpp gi yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngale lay wax njàppal lexsaan laa koy tuddee man, mooy nga jàpp lu rafet indi farata yeeg sunna yi ak ngëneel yi yëpp dégg nga def ko ci anam bu mat sëkk. mu ne kuy faral ku saxoo ku dàppetoo jàppee noonu da nga laab goo xam ne laab gi dana la àggale ci laab gi nga xam ne mooy laab ak dëgg-dëgg gi, laab gi nga xam ne dafay sax ba faw du fireeku du yàqu. te laab googu bokk na ci njàpp googu bokk na mu ne ci laab gi mu lay xàggale mooy daf lay laabal laab gi gën a feddaliku ci laab gi mu lay xàggale dégg nga laab gi gën ci laab gi mu lay xàggale mooy daf lay laabal ci mboolem jikko yi ŋàññ yi ci sharia ak ci xaqiqa, jikko yi mel ni keñaan rëy yi ak ngistal ak mboolem jëf yi nga xam ne ni gërëmuñ ko ci jëf yi nga xam ne ci dégg nga ci jëfi xol la bokk, maanaam ci ayibu xol yi la bokk. xam nga jàpp zahir gi jàpp gi ñu xam ñuy def dafay yóbbu ci jàppi baatin jàppi dëgg-dëgg, parce que ku dégg jàpp dëgg-dëgg boo jàppee waroo kañaan, war ngaa fexe ni nga laabee ni nga setalee say cër dégg nga fexe setale ko kañaan ci sa xol, setale ko rëy ci sa xol, setale ko ngis sa bopp ci sa xol dégg nga ba nga xam ne doo dugg mukk ci jumaa ji wala nga kàbbar ne allahu akbar fekk yooyu am na benn bu ci nekk ci sa xol fekk yaa ngi koy kàbbar yaa ngi koy jàkkaarloo borom bi subhanahu wa taala. moo tax ku dégg jàpp dëgg-dëgg da nga xam ne jàpp fi mu lay àggale foofu mooy mbir mi kon ñu ñëw ci téere bi ci bunt bi mu ne baabu faraidil wudu'i li may bunta biral la farataay njàpp wa sunanihi ak yi sunnaam wa fadailihi ak ngëneelam. bunt bi mooy bunt bi nga xam ne moo ñuy jàngal farataay njàpp yeeg farataay njàpp ak sunna yi ak ngëneel yi. mu ne ma faraidul wudu'i daal farataay njàpp fa sabatun juróom-ñaar la. farataay njàpp juróom-ñaar la. bi ci njëkk an niyatu mooy éene nag du charte ne danga war a wax rek ne maa ngi éene njàpp ngir julli nangam doo ko waxal sa làmmiñ boo ko waxee sa làmmiñ wàññiwul dara, waaye nag barabam mooy xol. am na ñu wax ne ba nga demee ba juk rek ne maa ngi dem jàppi julli boobu la yéene ji mat. kon daal bi ci njëkk mooy yéene kañ ngay éene nag kañ lay doon inda ghaslil wajhi fa raxas xar kanam. éene moo jiitu dégg nga ci farataay njàpp yi. kañ ngay éene mooy fa ngay raxasee sa xar kanam. lu tax loolu? li tax mooy xam nga fa nga jëlee ndox mi mu jaar ci sa gémmiñ gi ba nga xam caf nga mu jaar ci sa loxo ba nga xam melaw yi, mu jaar ci sa gémmiñ gi ba nga xam caf nga gi, mu jaar ci sa bakkan bi ba nga xam xet gi. boobaa nag ngay xam ndax lii loo war a jàppee loo war a jàppee léegi nag nga woyal ko nga léegi nag boobaa nag ngay mën a woyal dem ci xarxanam bi nag. moo tax fa la ñuy yéenee raxas xarxanam ci boppam. raxas xarxanam xaslu wajhi ci boppam farata la ci farata njàpp yi mooy ñaareel bi moo ci topp. moo tax mu ne wa xaslul wajhi ak nga raxas xarxanam. éene fa nga raxasee xarxanam wa xaslul wajhi ak raxas xarxanam. ñetteel bi mooy wa xaslul yadayni ilal mirfiqayni wa xaslul yadayni ilal mirfaqayni mooy nga raxas sa ñaari loxo ba ci say ñaari conc. maanaam ci ñaari conc yi da ngay raxas loxo yi daleekoon ci cati baaraam ba ci sa conc. cati baaraam ba ci sa conc kooku mooy ñetteeli farata bi. wa masxu jami rasi nga masa mbooloo mi bopp bi yëpp maanaam ale bi nag jëlee ko ci jëbi mu jëm ci gannaaw. kooku
ci farataay njàpp yi la bokk mooy ñeenteel bi wa xaslul rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal ka'bayni ba ci ñaari dajoor yi ak raxas ngay raxas sa tànk ba ci ñaari dajoor yi mooy yax boobu ci suuf dégg nga kooku it ci farataay njàpp yi la bokk farata la ci njàpp mooy juróomeel bi wal fawru ak nga gaaw méngale jëf ji du gaaw rek du ne dañ laa wax ne da nga parax yi wala nga bi ngay raxas cër bi nga gaaw ci raxas gi déedéet waaye liñ bëgg mooy boo enee ba raxas sa xarxanam nga ba mu set nga jaaree fa nga jógee fa gaaw bu def ci diggante bi dara bu yéexal ci diggante bi demal directement raxas say ñaari loxo dégg nga ba ci dégg nga mirfaqayn su ko defee nga jógee foofu gaawantu bu def ci digganteem ak massa sa bopp dara diggante massa bopp ak raxas ñaari tànk ba ci dajoor yi tamit bu fa def dara loolu moom lañ jublu ci fawru gi ci gaaw méngale jëf ji lañ koy tuddee wa tadliku ak ragg kon fawru mooy juróom-benneel bi tadlik mooy juróom-ñaareel bi nga xam ne mooy nga ragg yaram bi nga ragg cër yi bu baax bu fa nekk di dégg nga di ko raay maanaam jël ndox mu tuuti def sa loxo raay loolu masaala loolu du ragg loolu du raxas loolu du ragg loolu masaala waaye ragg lañ la nga ragg ku baax kii ko dégg nga ragg ku baax bu doon am tilim bu ci nekkoon bu waaw lu tilim nga xam ne dana set dégg nga fa haadihi yi nag samaatu mooy juróom-ñaari farataay njàpp yi bi ci njëkk mooy ene bi ci topp mooy raxas xarxanam dégg nga bu ci topp mooy raxas ñaari loxo ba ci ñaari conc yi bi ci topp mooy massa sa bopp mu dalee ci cëbi dem ci gannaaw ci ndong li loolu dégg nga bopp yëpp nag kooku mooy farata xaslu rijlayni ba nga raxas sa ñaari tànk ba ci ñaari dajoor yi nga gaaw méngale jëf ji ak nga ragg leen ak nga ragg cër yi lii mooy juróom-ñaar yi nga xam ne mooy farata yi dégg nga niyatu xaslul wajhi xaslul yadayni ilal mirfaqayni masxu raasi xaslul rijlayni ilal ka'bayni al fawru tadliku dégg nga mu ne yi mooy juróom-ñaar yi mu ne laakin waaye nag li fi nekk na yajibu dana war a alayka ci yow fii xasli wajhika fa ngay raxasee sa xarxanam antu xalila ba nga xalil sha'ra lihyatika sa karawi sikkiñ mu ne waaye nag war ngaa xalil sa karawi sikkiñ bi booy raxas sa xarxanam xam nga xarxanam mu ngi commencé ci karo yu bopp yi fi mu yem nii ci jëbi wax ma nag ku leel fi mu faral di yem ci aada foofu ngay dalee foofu la xarxanam bi commencé wër dem ba ci ron guddaay bi daal mi ngi commencé ci fii karaw di yem ci jë bu fekkee ci li faral di am li gën a bëri laa foofu ku leel ba ci ron sikkiñ bi dafay dugalaale sikkiñ bi yàqu sikkiñ bi cat daf koy dugalaale dégg nga mel ni fu ñëw ba ci baat bi noonu dégg nga loolu mooy guddaay bi xarxanam yaatuwaayu daanaka nopp ndeyjoor ba nopp càmmooñ da ngay jël loolu diggante soosu loolu yëpp ngay wër raxas ko am na ñoo xam ne dañuy raxas nii rek seen kanam nga xam ne daanaka bët yi rek ak bakkan beeg kii mooy tooy diggante yi dafay am yu ci nekk du tooy dégg nga kanam gi yëpp ngay raxas mu set mu ne nag da ngay xalil da ngaa war a xalil booy raxas sa xarxanam mooy xalil mooy nga jël sa baaraam yi loxo yi mel ni kuy peñee sa sikkiñ bi noonu laal ko ak ndox mi bu ko defee baaraam yi ngay mooy laal karaw yi mooy laal der bi deri sikkiñ bi bu fekkee ne nag mu ne in kaana dem nekk na mu ay sha'ru lahyati in kaana dem nekk na sha'ru lahyati kon sha'ru lahyati karawi sikkiñ ba xafifan di aji xoyof bu fekkee ne karawi sikkiñ bi dafa oyof ba nga xam ne der baa ngi feeñ su boobaa nga koy xalil moo tax mu ne tasaru dana mu feeñ albashatu mbind ba maanaam der ba taxtawu ca ronam bu fekkee karawi sikkiñ bi dafa oyof ba nga xam ne yaa ngi gis sa deri sikkiñ bi ci suuf su boobaa xalil la ko jëlal sa baaraam yi nga dool ko ci diggante yi ba der ba tooy booy raxas sa xarxanam war ngaa def loolu
wa in kaana dem nekk na mu kasifan di tal bu fekkee nag karaw sikkiñ bi dafa tal dafa bëri maanaam ba nga xam ne ni deri sikkiñ bi feeñatul boobaa nag falaa yajibu du war alayka ci yow taxliluha nga xallil ko wa kadalika naka noonu yajibu dana mu war alayka ci yow fi xasli yadayka fa ngay raxasee sa ñaari loxo yi an tuxallila nga xallil asaabiaka say baaraam almashhur ala almashhuri ci li gën a siiw mu ne waaye tamit war nga fa ngay raxasee yi tamit say loxo booy raxas sa loxo yi dégg nga war ngaa xallil say baaraam maanaam baaraami loxo yi da ngay jël baaraami loxo yi nga ñëw nga ñëw jëlee ko ci kaw ngay egg nag ngay commencé cati baaraam yi ci kaw ngay eggee wàcc ci diggante baaraam yi di xallil di dugg ci diggante yi di raxas par benn noonu ngay def ba raxas loxo bi yëpp mu dem ci conc la loolu mu ne ci li gën a siiw dégg nga ci ngir kon ñu em ci farata yi ba